amul kenn ku dee ci événement yi koo xam ne bal bi la rey ci force de sécurité et de défense yi la jógee bu Sénégal ma wax la lu yéeme xam nga loolu est-ce que amul. nit tiim na nit sox fetalam fekk li ko rey drone la bu nekk ci kaw moo ko rey amul kenn ku dee koo xam non dama lay lu ne am na fii comme ni ko ay septaal waxee lu ne infiltré na. ah sama gars yi procureur nag xaw ma dangaa dem gàmm ji xaw ma yaa ngi ci réew mi waaye daal en tout cas boo ñëwee xamal ne lii moom lekkal espace bi rek ñu avancé jàll ci leneen. asalaamaaleykum sama gars yi ziare naa leen jox leen seen yéeguwaay di leen daral seen YouTube di leen wax ngeen di abonné ak di like vidéo yi di leen ñaanal ñu gàmm si jàmm ak salaam ñi nga xam ne ñoo dem gàmm ji voilà yàlla na leen yàlla teg si yoon jàmm bu ngeen di ñibbisi waat si jàmm ak salaam daw ndànk dal ndànk. gars yi dégg la ngeen ki nga xam ne mooy Yérim Seck si li mu wax nee na mois de mars 2021 ba 2024 manifestation yi nga xam ne moom moo fi doon am. nee na amul kenn koo xam ne dañ laa rey te bal bi la rey ci ay tekk der la jóge nee na ñi xam ne ñoo dee ay drone ñoo leen doon rey léegi nag procureur li moom sa lekk la yéen dégg naa ministre de la justice fan yee passé taxaw na assemblée nationale mu ne dossier yi nga xam ne mooy meurtre yi fi amoon commencé nañ dossier yi tàmbali nañ enquête yi dégg naa ñu wax loolu léegi nag comme tijji ngeen dossiers yi tàmbali ngeen enquête yi. ki nga xam ne nag moom mooy Yérim Seck wax dëgg yàlla pour man fi mu toll nii jaratul sax ngeen di sonal seen bopp si ay enquête parce que moom mii yombalal na leen liggéey bi ci li ma foog parce que nag dossier boo xam ne ñu ngi tijji di enquête di woote di laajte ñii di wut ay vidéo ay témoignages léegi nit taxaw ci télé daal ne ñi nga xam ne ñoo faatu ci manifestants yi yëpp amu ci kenn koo xam ne ay balu fetalu takk der ñoo la rey. léegi bu fekkee loolu amul ñi nga xam ne ñoom ñoo dee nee na ay drone ñoo leen rey te ku nekk xam na ne manifestation yi bu mu amee gis nañu ay nervi yu yor ay arme gis nañu ay takk der yu yor ay arme léegi nag kenn xamagul kan moo def wala kenn deful moom mu génn daal di ne ay drone ñoom ñoo doon rey léegi nag yéen ay xool rek ndax fi mu toll nii lii moom yombalal na leen seen liggéey. gis nañu xuuru xar mu taxawoon fii daal di ne xale bi nga xam ne moom lañ war a rayoon fële ca Parcelles Assainies moom xuuru xar moo taxaw daal di ne gis nañu benn takk der bu yor fetal daal di visé waaye nee na kooku du moom moo def jëf ji daal di moom moo wax de daal di ne ki nga xam ne moom moo def jëf ji loolu drone la moom moo tiim booy bi daal di koy tiire xam ngeen xuuru xar waxoon na fi wax ju mel noonu. tey ki nga xam ne moom mooy Seck mi di Yérim Seck daal di génnaat daal di waxaat la même chose mais moom bi mu wax moo gën a garaaw moom dafa généraliser ñi nga xam ne ñoom ñoo faatu ci manifestation yëpp mu ne ñooñu ñëpp ay drone moo leen rey. léegi nag ana drone yi lan moo tax amu ci benn drone boo xam ne mas nañoo sax sàcc image am ci film wala télé wala sax ñi doon yor seeni téléphone nekk ci seeni kaw étage xanaa du ñàkk am ci koo xam ne di nga gis benn drone bu tiim nit nga jël ko mais ñun gisuñu benn drone manifestation yi bi muy am ba ni muy jeexee amul benn yoon bu ñu gis drone musuñoo wàcc ci terrain bi gis ay drone tiim ñu musuñoo gis drone ci télé wala ci TikTok wala ci réseaux sociaux. léegi nag ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo yor information bu baax boobu mooy maanaam ñi nga xam ne ñoo dee ay drone moo leen rey wax dëgg yàlla nag fii laay gëmee ne ubbi ngeen dossier bi xam nga nee nañ ubbi nañ dossier bi ñu ngi woote te man ñi ñuy woote gisaguma ñi ñuy woo. léegi nag ñii nii nga xam ne ñoom yor nañ ay information ci mbir mi xanaa da ngeen leen woo ñoom ñu ñëw joxe information yi ñu yor parce que lii di ngeen ko soxla comme ñi ñu rey ñëpp ay drone ñoo leen rey loolu moom lu ngeen war a soxla la xanaa soxla ngeen xibaar boobu de. waaw wax dëgg yàlla ndax lii police génnul wax ne ay drone moo rey gendarmerie génnul waxoo amul benn communiqué buy wane ne ay drone moo doon rey yow benn simple civil nga génn joxe information bu toll noonu daal ne ay drone ñoo doon rey léegi nag xanaa dinañ la woo de nga ñëw joxe information yi parce que xibaar yi nga yor nii procureur soxla na ko wax dëgg yàlla
waaw ndax bu ñu xamee ñi rey rek coono bi jeex coow li fi am fan yi yëpp ngeen di gis ay nit di génn di manifester wu di laaj justice mu àtte leen ak ki rey seeni doom loolu yëpp li ko waral coow li yëpp mooy bu justice amoon rek réew mi nekk ci jàmm léegi nag am na koo xam ne moom bu ko justice woowee léegi mu yombalal leen liggéey bi te mooy Yérim Seck ndax moom nee na ay drone ñoo doon tiim di rey xanaa di ngeen ko woo ngeen jox ko mu jox leen xibaar yi mu yor mu jox leen information yi mu yor ndaxte yaakaar naa ne soxla ngeen ko peut-être nag fi mu toll nii gàmmu gi la nit ñi dañoo dem gàmmu ji yenn nit ñi taluñu ko ñu ngi ci seeni business et cetera nit ñi ñu ngi ci seen bopp fi mu toll nii ñu ngi ci gàmmu gi concentré wu ci gàmmu gi léegi nag boo buruxloo wax yu mel nii man du ma la bàyyi mu jàll même si ñu ngi ci gàmmu gi mais dama koy leeral fii balaa ñu koy fàtte wala muy dem léegi nag progrès xaw ma da ngaa dem gàmmu ji xaw ma waaye boo ñëwee daal lekkal espace bi waaw lekkal espace bi contrôle passe boo gisee camp yi dóora mu dugg te lii nag yaakaar naa da ngaa war a dóor mu dugg parce que leer na naa ñu waa ji nee na ay drone ñoo doon rey lii nag sawaay affaire u rey la rey ñu ay picc rey ñu ay muus loolu sax ay bakkan lañu yor waaye wala xad karam naa bani aadama suñu boroom ni mu teg fi mu teg bakkanu doomu aadama donte ne bakkan yëpp bakkan la waaye moom suñu boroom moom moo ne lu mu bind doomu aadama moom si gënal yow ay bakkanu doomu aadama yu faatu lañ nekk di wax yow nga génn daal di taxaw daal di ne bakkan yooyu kat ay drone ñoo leen rey te nit ñi kenn amagul xibaar bu leer buy wane ne kii moo rey wala kee moo rey yow nga génn joxe ay piste yu leer mooy ay drone ñoo rey léegi nag kaa nga wax ñu fu drone yi nekk rek ak ñen ñoo yoroon drone yi ñen ñoo jënd drone yi ñen ñoo commandité drone yi parce que nag yu mel nii waa yaakaar naa xam nga li nga wax de yaakaaruma ne ñeme ngaa wax lu mel nii te xamoo li ngay wax de kan moo jënd drone yi kan moo joxe drone yi kan moo joxe instruction yi ñu jël ay drone def ci ay fetal wala ay bal tiim nit ñi di leen rey kan moo joxe xibaar yooyu ki doon dawal drone yi fan la laqatu woon fan la toogoon yooyu yëpp nag buñ la wooyee di nga ko leeral ñu ngi xaar nag gars yi peut-être ñoom mën naa am dinañ la woo buñ la wooyee moom ma xam ne dossier yi tijji nañ ko waaw parce que dossier buñ tijjegul mais mënaguñ la cee woo mais buñ la wooyee moom mën ma doog a gëm ne dossier yi no tijji nañ ko instant bi waaw parce que ñu ngi ci enquête yi nga génn joxe xibaar kay dinañ la woo nga jox ñu xibaar bi nga yor xanaa bu ko defee mu gën a yombal liggéey bi rek mu ngi noonu. Ousmane Sonko n'est pas premier ministre de la République du Sénégal. Son décret de nomination est illégal. dafa looy wax ni waaw. loolu. J'ai dit le décret de nomination d'Ousmane Sonko est illégal. yow Ousmane Sonko dafa 2 ans. waaw et je vais vous dire pourquoi il est illégal. Pourquoi? Ousmane Sonko dañ ko radié woon fonction publique par un décret. waaw. Qui a vu un décret abrogeant le décret de radiation de Ousmane Sonko? mais dañ ko fàtte xëy na. État du Sénégal président de la République du Sénégal moo jël décret abrogé moo jël décret radié Ousmane Sonko de la fonction publique mais il n'est plus fonctionnaire parce que dafa def faute lourde. aada 70 000 aada 70 000 aada 70 000 war naa la ñetti yoon aada nee na Ousmane Sonko kii bi nga xam décret bi nga xam ne moom moo ko def premier ministre c'est un décret illégal parce que décret bi nga xam ne moo ko raje woon ba léegi abrogé guñ ko léegi nag yow parce que fonctionnaire la wax quoi man nag yéen ñi nga xam ne yéen a jàng affaire droit affaire yooyu noonu bëgg naa ngeen leeral ma quoi ngeen leeral ma ndax premier ministre fonctionnaire la bu dee fonctionnaire la ngeen leeral ma ko ci commentaire yi maa ngi leen di xaar quoi mais yow xam nga gis nga booy toogee di wax ngay joxe information bu toll ni nga ne premier ministre décret bi ko lii woon lee et cetera joxe ay décret ndaa ne décret bi ko raje woon moo ko abrogé wul moo tax décret bi nga xam moo ko nommé nii légalu léegi da nga ñuy jox ay preuve leer da ngay wax article sangam boo demee ci nangam article nangam wax nañ fa nangam ak nangam ñu xam ne article bi lii la wax et cetera wala loi bi lii la wax ñu dem daal di yëri ji loi bi nga wax wala article bi mais yow
da nga toog nii rek yow da nga toog ci jàgg nii rek boo demee maanaam toogaayu mbedd yooyu bopp koñ yooyu war nga toog ak sa benn waaye wala mu wool téléphone ni ngeen di waxtaan nii rek mu jox la xibaar bi rek nga jàllale lii moo leen di sonal chaque jour moo noonu da ngay wax loo xam ne doo leen ko gëstu ba mu leer ngeen ñu wax ko da ngeen di ñëw rek wax ay waxu dof nii ngeen di def ñu envoyé leen 70 000 jàmbur ngeen tëb rek daw dem retiré ji ko nit ku baax da ngay teey lii ngay wax nii xam nga ne sama waa ji tegoo dara si sama loxo te yow sax yow bu Ousmane Sonko bu fekkee illégalul maanaam pour nekk premier ministre léegi yow instant yi nekk na ko léegi loo si man fii ne nii may wax yow moom mooy premier ministre bu Sénégal moom mooy sa premier ministre yow bu la neexee ak bu la naqari léegi dafa illégal léegi yow instant yi mooy premier ministre dafa illégal moom mu ngi dox doxaayu premier ministre di liggéeyu premier ministre da ngay dem jëli ko foofu nga teg fa keneen xanaa c'est que yéen ci taxawaayu li nga xam ne mooy liggéey bi ngeen di liggéey mooy noo leen di def ba Ousmane daal di écarté wu ci gouvernement bi ngeen mën a des ak ki nga xamante ne nii mooy président Diomaye te pourtant Juutal Fall moomu toog sa wet wax na ko ba mu leer nañ maanaam seen objectif moom mooy ni ñuy def ba écarté Sonko pour mën a des ak waa ji yàlla baax na. c'est un tribun. Ousmane moo leen dàq ko wax. ñoom mënuñu wax bien que nag seen maayin moo gën a baax maayin Ousou ndax Bas moo gën a Bas moo rawoon Ousmane ci affaire douane seen impôt yooyu Bas moo rawoon Ousmane de. que l'un dégage si on dégage Sonko ñu des ak Bassirou Diomaye Faye bu boobaa ñu xam nag dëgg-dëgg rek les limites de Bas parce que ñun Bas ba léegi nii wanaguñu lu mu mën ak lu mu mënewul on ne connaît pas encore ses limites parce qu'il y a toujours l'autre à côté mais si l'autre dégage parce que un des deux doit dégager mais le moindrement c'est Ousmane. Tu t'imagines si Bass devait dégager? Qu'est-ce qui arriverait alors? Ah, mais moo tax ma ne la man kay. Vacances de pouvoir. Mais moo tax ma ne la man sama raisonnement. boobaa El Malick mooy nekk président. El Malick est déjà dans les habits d'un président. léegi nag li nga xam ne moom mooy seen bëgg-bëgg mooy écarter waa ji parce que xam ngeen ne waa ji mooy problème bi kooku du koy démissionné de waaye bu ngeen def loolu seen bopp waaw bu dee mën ngeen a manigancé président nag bu ngeen mën ngeen ko jàlle-jàllee ba mu dàq premier ministre rek def leen ko waaye bu dee mën ngeen ko def leen ko bu dee mën ngeen a fexe ba tàqale Sonko ak Diomaye def leen ko bu dee mën ngeen a wax ba Sonko président Diomaye jël décret daal di ko fay jëlee bu dee mën ngeen ko ay jot def leen ko parce que dégg naa Yérim Seck si moom it démb mu naan Sonko ak Diomaye nekkatuñ ay xarit Sonko nekkatul xaritu Diomaye Diomaye nekkatul xaritu Sonko parce que yéen seen liggéey yépp loolu la mos a doon te gis nga bis boo leen ko réussir mooy réussir nga seen àdduna mooy réussir ngeen li ngeen gënoon bëgg seen àdduna mooy tàqale Sonko ak Diomaye fexe ba Sonko génn ci gouvernement bi dem toog ne seetaan ngeen jàkkaarloog Baye Bass lii mooy seen rêve parce que xam ngeen tànk sa waay mu ngi ci wetam rek mënoo goo leen am foofu dara quoi léegi nag di ngeen jéem a def le tout pour def ko mais li ma leen mën a xamal mooy mënoo leen teg benn pexe ba tax Ousmane Sonko moom daal di démissionné ci gouvernement bi li ngeen mën kay mooy leen ngeen jéem a xool Baye Bass parce que Baye Bass moom daa bëgg jàmm moom daa bëgg jàmm peut-être mën na nekk ak yéen ci jàmm mais Sonko moom li mu leen waxoon jugu ci de koo xam ne élection yii ba muy am fekkuloo woon ci biir ci suñu biir fa la élection yi fekkoon des fa moom mu ngi ci loolu ba léegi nag yéen ñi nga xam ne ay boroxlu maan ngeen jàpp ngeen ne mën ngeen a boroxlu jéem leen a jaar côté Baye Bass rek mais en tout cas daal tàqale Sonko ak Diomaye moom bu dee mooy seen objectif awuma yaakaar ne di ngeen ci am ndam de waaw gëwuma ko de gëwuma ngeen am ci ndam mukk instant bi nag xam naa am na yenn affaire yu leen di tax ngeen xaw a am confiance nii gën a accéléré mais yàlla baax na ñu ngi toog di seetaan rek waaw ñu xool ba xam loolu bu amoon kan moo ciy gagné ak kan moo ciy perdre mais l'essentiel moom awuma yaakaar ne ngeen am ndam si li ngeen bëgg de waaw. feebare. barki Sëriñ Tuubaa su ma taxawee ne man dama feebar. na ma Sénégal yëpp wooyee Marimar. feebare. barki Sëriñ Tuubaa su ma taxawee ne man dama feebar. na ma Sénégal yëpp wooyee Marimar. waaw sëñ Moussa ñu ngi lay nuyu bu baax te di la ñaanal jàmm waaw fas ki de day fasu néew kàttan koo xam ne ñu ngi ko jëlee sunu maam sëñ Sidi Muxtaar juróom-ñaareelu xalifa sëñ Tuubaa parce que képp koo xam ne da ngaa am jafe-jafe néew kàttan moo xam da ngay sëy di gaaw di yegg moo xam ba sax da ngaa tële mbaa sa awra dafa ndaw waxtu woo takkee fas ki di nga tàqalikook néew kàttan masalan nit ki bu koy sëy di maam buy sëy soxnaam lu mu bëri
daanaka juru fukki minute mu yegg maam mu jot boppam waxtu takkee fas gi dana sëy lu ëpp fanweeri minute fas gi loo mbir la moo xam ne yaakaar naa ni mboolem koo xam ne yaa ngi dëkk ci réew mi ñi ci ëpp ci nit ñi xamee nañ ma fas gi te yaakaar naa ni lu baax moom du yàgg te lii ñu ngi ko donnoo sunu maam Sëñ Sidi Muxtaar ay takk léegi gis léegi giñ naa ci yàlla képp ko takk fas gi moo xaatim bi ñooy ànd ñaare ba nit ki bu ko takkee sax dafay am kàttanug sëy ba buy sëy ko soxnaam dana yegg soxna si tëw a yegg moom soxna si dana yegg ku góor gi tëw a yegg da nga koy tekki ngir mën a yegg waaye takk léegi gis léegi ci kàttanu yàlla ak dogalam